àdduna je pense que waxtaan la nit sax dañuy am problème seen biir kër yi ñu dem ba d'accord ci ne bu ñu waxtaanee on peut régler tous les problèmes ba tax na wallahi Hachim je voulais prendre 2 minutes ci temps ñi nga xam ne si dañoo am un problème personnel avec Ousmane Sonko maanaam dañ koo bañ daal mën ñu koo supporter ma bëggoon leen demander un service wallahi Hachim wenn service benn parce que jusque là je pense que ceux qui ont un problème avec Ousmane Sonko un problème personnel avec Ousmane Sonko problème boobu dafa jóge ci le fait que Ousmane Sonko a été accusé de viol et de menace de mort parce que ñun je pense que kenn xamu ko ci kenn xamul lu muy dundee këram ndawam nangam ak nangam quoi donc buñ ko bañee rek man boobu bu ma demee ba bañ Ousmane Sonko rek c'est parce que man dama d'accordoon ci ne wala dama d'accordul ci ne nit war na dem di violer nit wala muy def menace de mort donc biñ ko jiiñee loolu automatiquement ñun dañ ko bañ dañ ne ok kii du nit ku baax bu fekkee ne dem nañ àdduna di dox a dox ba ñi ko jiiñoon loolu ñi taxawaat ne leen liñ wax kat dara du ci dëgg ndaw si ko fi jiiñoon loolu li mu doon wax dara teguwu ci violé wul menacé wul de mort et que ñun ñu xam ne luñ bañ Ousmane Sonko xam nañ ne bokk na ci ñi gën a bëgg réew mi ñi gën a fonk réew mi ñi gën a respecté doomu aadama respecté aussi li ñuy def ci seen wàllum liggéey bokk ci ñi nga xam ne si nii ñoo gën a liggéeyal réew mi ndax liggéey na réew mi redressé ay entreprise yu bëri yorelul réew mi 1 franc taxaw waat na ko mën a génne 1 franc bu mu lekkal Sénégal génne kon donc bu ñuy wax jub ci moom la jullite na fonk na doomu aadama nangu naa liggéey voilà la question que je me pose mooy est-ce que yéen ñi nga xam ne da ngeen am un problème personnel avec Ousmane Sonko mën ngeen dugg seen biir ne ngeen jàkkaarloog seen seetu et ngeen poser seen bopp la question kii lan laa ko war a bañee s'il vous plaît est-ce que mën ngeen def loolu maanaam man j'aimerais vraiment Sénégal ñëpp ñi nga xam dañoo am problème ak Ousmane Sonko nga dugg rek laaj sa bopp question lan laa ko war a mën a bañee nga énumérer li tax nga war ko bañ ndax gis naa ne xam naa ne mën nga jël li nga ko waxal ci diggante 2021 bi ba 2022 li ci nekk dëgg ci lu tax lu ñu war a bañ nit boo ko xoolee ci nit ki nga gën a bëgg sa àdduna diggante lundi ba vendredi di nga ci gis lu ko yées du tax nga bañ ko donc nañ jël sa xel yi xam ne kii ngi Ousmane Sonko bu amee lenn luñ ko war a reprocher ñun Sénégal mooy muy essayer gi muy essayer gën ñoo bëgg ñun réew mi dañ bokk ak moom réew mi loolu kese lañ ko mën a reprocher man de moom lu ma koy jéppee loolu la yow bokk ak gi ma bokk moom réew mi juddoo ci réew mu juddoo ci réew mi mu won Sénégalais yépp moom ma gën a bëgg réew mi moom gën maa bëgg réew mi defaru loolu dong laa ko mën a jéppee ci àdduna du leneen waaye delloo si leen xel yi te ngeen xam ne kii yéen la àndal Ousmane Sonko yéen la àndal seenu defaru la bëgg seenu baax la bëgg seen confort dong la bëgg vraiment amuñu lenn loo xam ne moom lañ ko war a bañee wallaay Hachim Sénégal moo bëri ñu xorom rek